xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 b ginnaaw ba mu amee ay jàppante yu tar ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ba li ni mel daal di sabab akub étudiant bu uyoo ci turu Abdoulaye Ba daal di génn àdduna mbir mooma yemul foofee ndax daal dinay am beneen élève boo xam ne daal dinay génn àdduna tamit ci département de Mbour ca Sindia te li ni mel lu ko daal di sookee moom mooy jàppante yu bàyyeekoo ca université coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw bañ évacuer étudiants yi bañ daal di dellu seeni kër étudiants yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci département wu Mbour plus précisément ca Sindia ñooñee tamit dañoo dem seeni localité yi tàmbali di génnee école yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di daal di jàngee te si li ni mel ci lycée Sindia dañ fa daal di nemmeeku akub élève bu uyoo ci turu S Camara bu daal di am 12 ans nekkoon ci classe su 6e bi nga xam ne ginnaaw ba ñooñee ñëwee di amal akub grève moom daa am akub xeer buñ ko sànni woon ci boppam li ni mel nag moom moo sabab kookee di uyoo ci turu S Camara te mu daal di am 12 ans daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bañ ko hospitalisé ba noppi si li ni mel nag daal di nañuy ibbi ay enquête ngir daal di xam daal di identifier formellement ki nga xam ne moom moo sànni woon xeer boobee ba li ni mel daal di dal ci bopp kii di S Camara mi nga xam ne ginnaaw bañ ko yóbbee woon ci district sanitaire bu daal di nekk ci Popenguine foofu la jaaree woon daal di génn àdduna ndax médecin yi mu fa fekkoon amul lenn luñ mënoon a daal di def ba daal di koy sauver lu leer nag ba am moom mooy que ne kookee di S Camara daal di nañ koy jébbal boromam démb te tamit ay parents ñoo ngi xaarandi lu enquête bi di daal di joxe ngir ñu mën a daal di identifier ki nga xam ne moom moo sànni woon xeer boobee ba li ni mel daal di sabab kookee di S Camara daal di fay jaaree daal di génn àdduna donc ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñaareelu victime bi ci département Mbour la daal di amee plus précisément ci biir Sindia. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.